parce que xam nga zikrullah mooy kalimatul xaq. wallaay baatu yàlla. mais en quelque sorte du laa ilaha illallah bi rek mooy zikrullah. yonente bi dafa ne ñoo leen mag lan moo gën ci lu yàlla lan nit la nit ki mën a jëf li gën. ñi ne julli mu ne am na lu ko gën. ñi ne woor mu ne am na lu ko gën. ñi ne dem màkk mu ne am na lu ko gën. ñi ne natt asaka mu ne am na lu ko gën ñu ne ko yaa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gindi ñu mu ne bëgg lu baax di ko xalaat di ko wax te di ko jëfe. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiya wal mursalin nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokki ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala nangul ñu suñuy jaamu yàlla te yàlla boole ñu ñi nga xamante ni dañuy tàbbi ci bis bii di laylatul qadr waa ji nag jëmm ji nekk suñ kanam ab jëmm la joo xam ni ab yàlla la yàlla mooy koo xam ni dafa gëm ni day gis yàlla te ci seen pas-pas boobu gëm bu ñu gëm ni ñoom dañuy gis yàlla te ñoom ay yàlla lañ te lépp yàlla la daf leen yóbbee ñu neenal sharia neenal ponki lislaam ndax ab yàlla moom jàpp na ni moom dimension am moo gën a kawe ñëpp jàpp na ni moom fu mu àgg kenn àggu fa jàpp na ni julleek koor ak joxe azakaak yooyu yëpp ay mbir yu suufe la ñoom comme que ñoom dañoo gëm ni dañuy gis yàlla ñoom ay yàlla lañ pour ñoom loolu moo gën a kawe lépp ñu teg ko nag ci réer ak i tappale ak i caaxaan moo tax foo leen fekk ñoom yàlla yi dañuy neenal julli dañuy neenal koor dañuy neenal joxe azaka dañuy neenal aju màkk bokkul ci seeni mbir bokkul ci yu ñuy digle bokkul ci yu ñuy jëfe waa ji nag ab waay la joo xam ne bu toogee day jaay ni moom dafa mën a wax day jaay ni moom intellectuel la lu ci gën a doy waar nag mooy Sénégal nit day toog di wax waxu dof gaay di yéemu naa la noo dimension bu muy waxee ak fa muy waxee fekk wax ji boo ko tënkee ba ci biir ay waxu dof ak i contradiction kese la xam nga bu taxawee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko laaj loo xam ni moom moo gën saxaaba yi ne ko julli mu ne am na lu ko gën ñu ne ko koor mu ne am na lu ko gën ñu ne ko natt azaka mu ne am na lu ko gën yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne ko lan la mu ne mooy di xalaat lu baax di ko digleeg di ko jëf lu njëkk mooy wax jooju du ko fekk fenn fu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe wax ji du waxu yonente bi ay waxam la moom yonente bi waxeewul nii comme moom ni mu ko waxee comme loolu mooy lu njëkk mooy lu mu créé la sos ko moom ci boppam walla mu am ci kum ko dégg rek mu ñëw di ko nettali waaye lii nekkul waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lii nag jubluwu ci lu dul neenal julli ak koor ak joxe azaka maanaam neenal ponki lislaam ndax ñoom nee nañ ponki lislaam ak yii yëpp ay deuxième la ñoom bañ leen ko sax ba nee nañ ay alxuraan yi ay mbind la waaw ñoom nee nañ ñoom la ñuy yëg seeni biir xol ak gis yàlla ak boobu moo gën a foor alxuraan ak yu mel noonu moo tax ñu bari ci ñoom duñu sax julli far duñu woor moom kenn waxu ko azaka waxaale wuñ ko aji màkk moom kenn waxatul ay mbiram comme pas-pas bii ku ko gëm doo jullit waa ji kuréel ba mu bokk di yàlla gëm ni dañuy gis yàlla neenal ponki lislaam ñii duñu ay jullit comme ci loolu mu sukkandiku
ba neenal charia ne yonente bee ko wax du dëgg, yonente bi mus ko wax, loolu amul. ñaareel bi ci biir wax ji su fekkee dafa ne dañ ko laaj yonente bi salaam dañ ko laajee julli mu ne am na lu ko gën, koor am na lu ko gën, aju màkk am na lu ko gën, et cetera. ñu ne yonente bi lan la mu ne mooy di xalaat lu baax te di ko def. waaw ndax ku xalaata julli dem julli ndax kooku deful lu baax? julli def lu baax la wala déet? kuy julli muy def lu baax wala déet? waaw ku xalaat waxtu julli jot mu xalaat ni tisbaar kat war na jot wala tàkkusaan wala timis mu def ko ci xelam, xalaat na lu baax, bu jotee mu jëfe ko, jëfe na lu baax. ndax di xalaat lu baax ak di ko def julli da cee génn, ak koor ak joxe azaka ak aji màkk wala déet? enseigne bi comme gis lu muy wax di waxu dof la, moo ci boo xamul lu muy wax, parce que yii nga ne am na lu ko gën, yii nga ne am na lu ko gën, ñu xaar nga wax ñu la moo ko gën, nga ne xalaat lu baax di ko jëfe. waaw yii nga ne am na lu ko gën, yii ku ko jëfe, ku ko xalaat jëfe ko, ndax day dugg ci xalaat lu baax ak di ko jëfe wala déet? kay da ciy dugg. ñaar bi mooy julli lu ko gën amul, ginnaaw ñaari baatu seede yi lu gën julli amul. ndax keroog àllaaxira yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne lu ñuy njëkk rek la yowmal qiyaama mooy julli. comme que dafa dellu ci yonente bi la dellu ba di tabax li mu wax nii, comme nañ ko delloo ci yonente bi, lan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci julli? yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na awwalu maa yuqdaa bihi yowmal qiyaama as-salaa, lu ñuy njëkk rek la yowmal qiyaama mooy julli. même yonente boobu mu dellu ba di dëgëral waxam ji, yonente boobu moo ne bayna rajuli wal kufri tarku salaa, diggante nit ak muy nekk yéefar mooy bàyyi julli. mu ne al ahdu alladi baynana wa baynakum as-salaa fa man tarakaha faqad kafara, mu ne kóllëre bu dox suñu diggante yéen mooy julli, ku ko bàyyi yéefar la. comme yonente bi yow nee na la gis nga solo bu julli am, nee na boo ko bàyyi yéefar nga. comme yow mi yàlla bi bàyyi julli, yonente bi nee na yéefar nga. as-salaatu imaadu diin, julli mooy fondement diine. nga ñëw ci koor amul lu ko gën. koor pilier l'islam la, ñetteelu pilier wu l'islam, ba yàlla dafa jël koor jagleel ko ab buntu ci buntu aljanna, ne buntu bii de ña fi jaar mooy ja daan woor. mu ne inna fil jannati baab yuqaal lahu rayyaan laa yadxulu illa as-saa'imuun, mu ne am na benn buntu bu nekk ci aljanna bu ñuy wax rayyaan, yàlla da koo jagleel dong ñuy woor. comme gis nga soloy koor sa waa ji. niki noonu azaka pilier la ci pilier l'islam. yàlla buy tudd à chaque fois taxawal julli da ciy boole joxe azaka. wa aqimu salaa wa aatu zaka, loolu ñaata yoon la ñëw ci alquran. taxawal julli teg ci lan joxe azaka, à chaque fois ñooy ànd ñaar yooyu. Abu Bakar di ki nga xam ne ginnaaw yonente bi moo gën ci xeetu yonente bi, ba ay nit bàyyee joxe azaka dafa xeex ak ñoom yéefarloo leen, génne leen diina lislaam. ko lam moo gën azaka boobu? aji màkka pilier la ci pilier wu lislaam. ku ko am te defoo ko doo jullit, génn nga diina lislaam. comme loolu lam moo ko mën a gën? yàlla mu ne walillahi ala nnaasi xijjul bayt man istataa ilayhi sabila. comme sa waay sa wax yi nga waxu dof la, yaa ngi wax nag di si jàpp ni yow rega gaynde waxoo fi dara. à chaque fois waa ji dee leen ko seetlu, saa yu waxee ña muy toogal nekk ay dof di eskay, boo analyser wax ji nga toog nga réfléchir da ngay mujj xam ni waxu dof rek la wax. ak waxam yépp du lenn lu dul weddi yàlla, weddi yonente bi, weddi ay ponki lislaam kese la fi nekkee. waxam yépp mooy am na lu gën julli, am na lu gën koor. dinañ ñëw fan yi nag ci yeneen waxam, dem na sax banaan alxuraan bi ci boppam sax doo ci gis yàlla ak yu kenn xamul, di wax ay waxu dof naan nag ci gis turu yàlla waaye doo gis yàlla. genre waxee lay wax nit ñi naan non dimension bi quoi,
kii fu muy waxee dafa xóot quoi xam nga sénégalais loolu la bëgg sénégalais moom nit day waxu dof ñu naan noo dimension moo kawee waaw képp ku wax lu wuute ak alxuraan sunna munoo wax benn dimension bu kawee alxuraan moo gën a kawe dimension yëpp dimension alxuraan moo gën a kawe dimension yëpp ndax ka ko wax dimension moo gën a kawe dimension wu ñëpp mu yàlla borom bi subhaanahu wa taala comme lu wuuteeg alxuraan rek loolu dimension bu suufe la bépp wax bu wuuteeg alxuraan ak sunna wax jooju dimension bu suufe la comme waxu kasaw la fi wax bi warul yonente ba mu ko askanale yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxul loolu te lu tax mu wax lii da cee bëgg a tabax pas-pasu yàllaam bu bon bi nga xam ni dañuy weddi julli weddi koor weddi mboola bi ponki lislaam wallahu aalam wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabina muhammad